Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ginnaaw bu nu sante yàlla julli ci yonantam bu tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar di leen baalu àq tey baal àq ñëpp di ñaan yàlla din defal jàmm fu nu mën a nekk. dellu soon nañ seen jataay bi ñuy wax taxaw seetlu ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV Seydina moo nekk ci xarale gi ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng Touba 28 Minam Dekko. mbokk yi tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci li Birame Souleye waxoon fan yi wax ci ne ndaje moom demoon wax ne man de ñun dañu daan jabolise duñu wax ne ay salafiste lañ te man salafiste doonuma ko ndax man Ahmed Ndiéguène moo jur sama ndey Ousmane Sonko rawaan suñu rawaan kii ca la waajuram bokk kon ñun duñu salafiste ñi nu daan jabolise de xamoon na ni yàgg-yàgg bis dana ñëw ñu toog leeral ne ñun duñ salafiste ndax ban nu ko daan wax ci jamono yooye ñuy wër réew mi di ñu yàqal waaye ñun dañ ne woon cell te man nan laa mën a doone salafiste sax man koo xam ne Ahmed Ndiéguène moo jur sama ndey fu ma koy doone ma dégg léegi Murtada kii di ci wax Murtada Gaye xam nga ñoom internet bi leen yor ci comme xeexukaay da ngay dégg ñoom ci seen groupe WhatsApp bi ñu wax ne suba diw sàngam la ñuy dajji diw sàngam waaye kuy dajji diw sàngam xanaa war nga koo dajjee fu dut ci minbar yi da ngeen faa war a wax la yàlla wax ak yonentam wax ko ngeen jàngale ko waaye am genn jubu julli ajjuma ni màgge bis boobu ni mu tedde la ca nekk ci ñaan la ca nekk ci yiw amoo dara koy toog ci minbar di ko wax lu dut sa benn mbokk jullit boo xamante ni xamoo lu nekk ci xolam kàddoom moom rëcc na la ca rëcc ak mbir ma nam ko jàppe ku nekk xam ne na ko wax ji wax bu nekk am na biir am na beneen biiraat sax bala ngaa xam wax ji lan mooy dëgg-dëgg solos wax ji ki ko wax nga laaj ko lan mooy définiram ak lan mooy xam-xamam ci mbir moomu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne man àtteloo wun ma biir gi biti gi lan ma àtteloo waaye yéen it bu ngeen di àtte nit bu waxee baat da ngeen koy laaj ba xam lan la jublu ci baat ba waaye ñoom ñëpp fi ñu toll ki jiite tarixa salafiste bi fii ci Sénégal ba ci ñi ci topp ba ñu ndawaan ñu wax ne dañuy wax ne mel ne bis boobu ku ci waxut li nga wax dafa araam te ñoom li mu wax amuleen fenn fu ngeen di taxaw ci minbar nga xam ne yow miy jàkkaarloog jullit yi ñaar war naa nekk sa yéene mooy nan la ñuy jariñoo tey defaroo tey ci bis bii nan la seen tawxiid di dollikoo nan la seen diine bëgg yàlla di dollikoo nan la seen topp sunna si yonante bi di dollikoo nan la ñuy bëgg ajjuma nan la ñuy bëgg jumaa ba di ko teeru semaine ba semaine waaye dikku leen taxaw ci minbar lu dut xas seen benn mbokk jullit boo xam xamuleen lan mooy yéeneem xamuleen lan mooy kiyam mu ne li mu wax ni mu ko définir bu fekkee ne tubaab yi ñoo ko firil salaf wala daf koo xamul te ñun ñëpp nit ku wax fii rek nit ñi war nañoo xaw a xam li nga wax kii wax ban niveau la waxee ak fi mu waxee ndax moo ko tey wala dafa xamut wala dara ñaar yooyu faaw nga posé ko kii wax bala ngaa tontu laaj ko ne ko yow ndax dangaa xamul wala dangaa tey wala li nga jublu ku nekk xam na ne Birame Souleye xamul baat bi nin ko définir ñaar la ci xam mooy yéen ñàkk koo teggin gi nga xam ne yéen ñi tuddoo salaf am ngeen ko yéen ñi nekk ci tarixa bi di saaga ay kilifa di xaste di wax lu ñaaw lu nekk ngeen ne daa araam li mooy biddaa di contour mag ñu nekkoon fii sonn ci diine ji lool ngeen leen di contour gàmmu dafa araam gàmmu biddaa la bu nu wujjooyoog yéen ci weeru korite ngeen ne tey jii ku woor tey bisu korite la ku woor tey wóoroo dangaa araam na li nga def araam na te yow amoo benn dalil bu lay wan ne la weer wi benn ñaara am pour nit ki wari mooy na ko gis wala ku ko doy gis ko
ñaar yooyu nag bu ci amul nag jàpp naa ne kenn gis am na sañ-sañab toog ba gis ko gisal ko boppam wala ku ko doy mu soog a wari ni ngeen xamee ne yéen doyunu leen suñ kilifa yi doyunu bu nee weer wi feeñ na wala ñu ne nàngam doyunu leen ba da ngeen di déglu Arabie Saoudite wala da ngeen déglu yéen it noonu ngeen ñu ñàkk a doye ay gone yu xonq cur yéen bariwu leen xam-xam benn bi ci des bariwu leen amu leen barité qualité amu leen ko quantité amu leen ko amu leen ab yar amu leen ak doylu amu leen ragal yàlla amu leen i tamit nit koo xamante ni dangaa weg nit wala nga wormaal nit amut ci yéen waaye noonu buñ ko firilee yéen tubaab yi firil ko ne ko ñooñu ñooy ñu bon ñi ñooy def nangam ñooy taal bàmmeel yi ñooy toj kii ñooy jikk-jikk taal jàkk yi tubaab yi firee ko noonu yéen ngeen firee ko ñàkk teggin waaye bu boobaa bu ko xamee noonu fekkee noonu la ko xamee day wax ne sama yaay du jur salafis waaye du ko jur waay ku sañoon koy sa doom sa yaay buy jur ku baax lay jur te moom Birame Souleye dafa bëgg a baax moo tax mu ne moom xam na ne du doon yaayam du jur salafis loolu am na ci droit noonu la ko xamee mais suñ ko xamaloon ne ko salafu saalihina mooy ña toppoon yonente ba ak saxaaba yi ak taabixoona yi ba ci ñun ñii bu boobaa dina ne Ahmed Ndiéguène maanaam salafu saalihina la dina ne sama yaay kat ki ko jur salafu saalihina la dina ne ca mag ñu baax ña la waaye xamewu ko woon noonu moom génne na ci boppam génne ci yaayam génne ci ki jur yaayam ndax xam na ne nin ko waxe baat bi xam na ne ñooñu jomb na cee bokk sax yaayam du ci bokk ki jur yaayam du ci bokk moom du ci bokk waaye buñ ko xamalee ne moo nekk nële mooy saxaaba ya mooy yonente yëba mooy ñi àndoon ak ñoom mooy sëñ Tuubaa mooy Alaaji Maalik mooy sëñ Ahmed Ndiéguène waaye boobaa da ciy puukariwu sax Birame Souleye buñ ko waxee ne loolu la mooy njëkk a yëkkati drapeau bi ndax moo leen ci ëppale ndax koo xamante am nga maam jur sa yaay joo xamante ñi nga doon xeex ci diine ji la bokk ñi fi doon def lu baax la bokk kookee bu ko xamee ne loolu mooy salaf bu boobaa mooy salafu saalihin bu boobaa danaa man kay sama yaay ci la bokk sama baay man ci laa bokk waaye nag buñ ko ne gone yi ñàkk teggi nii nekk ci internet bi di saaga sëriñ si bu ne màggal ñu ne kii bu ne appel bi ñu ne nangam bu ne nangam di saaga ñooñu ñooy salaf waaye kooku du ci bokk waaye ji kooku yaayam du ci bokk kat benn ñi ngi wax moom kii mi nu mu tuddati xam nga ñoom dañuy jógandoo bu nu xëyandoo ñoom ñëpp ñu ne nangam tey mu ne procès bii di procès yéen procès bi lu ngeen ci jàppee procès bi kon li fi xew lépp ci ay njaaxum yéen ci ngeen bokk bokk leen ci de yéen a def fii ab fatwa yoo xam yi ñëpp a leer ne alpha mën naa ci tudd alpha mi nga xam ne xañ na ci yéen lay roote du borom xam-xam nu mu tuddati Omar Sall moom da ngay gis ñàkk tegginu gi muy wane ci jàkka ci biir jàkka buy wax sànni loxo yi di saaga di xaste saaga ci biir minbar Omar Sall da koy def dañuy fen ñooñu dañuy duul dañuy fen te yéen li ngeen di wax ñoo ñëpp dañ leen a contrôle di wax sëriñ si ëpp dañ leen ko te wallaahi demeewut noonu ñoo ngi Mor Kébé maa ngi dégg Mor Kébé naa ko sol sa benn garaam mbubb toog ci ay photo yi seen photo yooyu dafa mel ni dafa am lu ñu ci def yàlla rek a xam mas naa koo dégg mu ne ñii ngeen xam ne ñooy suufu yi Mor Kébé ko ñii di suufu yi buñ sañoon yéen a ngi dégg rahimahullah ndax yéene wun nu dara loolu nga dem ba minbar nga taxaw di ko wax yéen bis bu nekk jamono yooyu ngeen di wax naa nangam bis bu nekk tey bu nu génnoon internet bi tàppe leen ci ku ci waxul yoonu murit wala yoonu tijaan wala suufu yi dara bu ñu génne ko li ngeen tooñ ci murit yi tooñ ko tijaan yi kii tooñagu ko tariixa salafis te wallaahi la si bu xamoon ne salaf mooy ñu baax ña ñay wone lu baax mooy murit yi mooy tijaan yi mooy xaadir yi mooy loolu wallaahi dina ci bokk ndax dina moom da koy puukare wo waaye bin ko ne yéen ñii la yéen ñii di saaga yéen ñii di kii ñu wax kii ne ko nu mu tuddati xoolal murit yi tey boo demee bitim réew Amérique am na fa journée yuñ fay def journée Sëñ Tuubaa te ñoom dong leen ko fay murit yi leen fa may yooyu biti boo demee Italie am na journée yu bari dañ leen a gis seen ab yar gis leen seen teggin gis ne amuñu ay ñoom ñëpp ñoom lu baax rek la ñuy def waaye nit ki kay bu askan woo noonu màndargee noonu kooku buñ ko tuddee ñëpp ci bëgg a bopp waaye koo xam ne day saaga day def lu ñaaw kooku buñ ko tuddee buñ ko wooyee day wax ne bokkuma ci yéen aw tur dong leen tudd aw tur ndax ëllëg yomal xiyaam leen na wax salaf yi ñëw leen dugg murit yi ñëw leen dugg tijaan yi ñe la déedéet jullit leen fay laajte kan mooy jullit
te jëmmi jullit dong rek du tax jullit bi nga xam ne daa ragaloon yàlla di topp sunna si yonente bi di am yërmande ba noppi tamit doon ku sellal jëfam. maa ngi dégg kii naa ko Mourtada Gaye naa ko ñun li ñuy def social bi ñuy def fi weeru koor li ñuy dogal li ñuy tabax ci jumaa li ñuy tabax ci jàkk loolu war nga xóoru sa wax fii ci Sénégal sax Sénégal nga xam ni murid yi liñ fiy def ci ndogu liñ fiy tabax ci jumaa liñ fiy tabax ci université yéen bu ngeen xam nga yéen seen daxwa dafa am tuuti lu ci échec mooy nit koo xamante ni la muy wax lu critiqué dong lay wax critiqué maanaam diw juum na fii maanaam loolu jullit bu sellal sax da ko war a seexlu ci xolam maanaam nit koo xam ne dangaa gis mu wax loo xamante ni dëppawut ak sunna dëppawut ak génn kooku laabire moo fa war mais du xaste du ŋàññ du yéejji boo gisee lu baax nga rafetlu ko waaye xanaa bu ngeen doon amul woon ay bët sax di ngeen xam ne tarixa murid yi ak tarixa yi fi nekk lu ngeen mën a dégg ci seen biir di ngeen dégg ne ñu ngi def lu baax waaye boo waxee lu baax li tey bu subaa nga wax leneen bokk bu boobaa ki am xel dina ni kii daal bañut ñii waaye da leen di laabire daa gis fii bu gisee ñu jubal mu wax bu gisee ñu jàdd ñu wax mais nit koo xam ne yow jàdd dong ngay xool jàdd dong bu nit jubalee sax nga ne déedéet doo ko nangoo xool doo ko nangoo gis yéen loolu ko am xel day wax ne yéen da ngeen a iñaan te loolu mooy feeñ ci seen kii lool maanaam ni yoonu murit yi màggee tarixa yi di yokk bis yi événement yi di gën a bari sëñ bi loolu moom moo leen metti fuuf mënunoo réaliser dara gis nga Sénégal gii amul kenn ku ko fi yor ki ko njëkk a yor du jullit waaye daa reconnaître bu baax tarixa yi yéen koy fexe leen ñu reconnaître leen yéen loolu mooy seen problème diw danoo reconnaître diw dafa da nàngam fexe leen mu ne Mourtada Gaye mu ne li Cheikh Omar Diagne waxoon ñu dàqu jële ko fi looloo gën a garaaw fii kon nan fi jële Birame Souleye na mu gën a gaawee Birame Souleye ñu jële ko ci postam bii ndax yéen ñi nga xam ne matu leen fi benn communauté boo xamante ni matu leen fi dara procès bi sonnu leen ci ñàkku leen ci seen doom tëjunu leen ci kaso defu leen ci dara lu dul yëg ne ñii kat ñi ngi leen di diaboliser wax ne danoo contre sëriñ si rek ngeen ne ginnaaw ñoom danoo contre sëriñ si kon suñuy waay lan suñuy xarit lan ginnaaw ñii moom contre nañ sëriñ si ñun taf nañ leen ci seen bopp yéen a wax fii ne wooteel ci koo xamante ni du àttewoo ci lislaam kooku wooteel ko loola dafa araam Alpha nee na man du ma wooteel kenn Abu Jamil mu soof mu nee na du wooteel kenn waaye loolu kon ban lan ngeen def ci procès bi maa ngi dégg kii di wax nu mu tuddati Omar Sall kàjj mi moom naa Imam Ndaw ci procès bi la ne Imam Ndaw fi mu toll yéen da ngeen a jàpp ne imaam yéenoon ci ëppale Imam Ndaw nitu tasawuf yi ñoo ko gënoon a bëgg ndax Imam Ndaw dafa ragaloon yàlla lool ba noppi maandu lool ba noppi defar ñor ko maanaam lu baax ñor ko lu baax fu mu ko dégg Omar Sall maanaam Imam Ndaw amul woon frontière ci diine ji na baax rek lu baax na baaxee fu mu mën a baaxee moom reconnaître na waaye yéen lu baax moom na baaxee Arabie Saoudite waaye bu baaxee Sénégal baaxul ngeen li ngeen di def xamu leen ko sax wallaahi la sim da ngeen di gën di néew doole di gën di detteelu mag ñi kenn mënu leen a noonu ba noppi di am jàmm kenn mënu leen a noonu sa mbir di jëm kanam lii ngeen di woote day detteel te fu ngeen di yem rek fa la mbir mi di yem gis nga ñi demal ci kër xale yoonu murit ba mu juddoo ba léegi waxtu wu ne day gën a màgg ku fi jógee ñu teg fi ñun bu ñu ñàkkee kilifa tey ci suba gi balaa ngoon a jot ñu am kilifa ñun moom baaxoo leen baaxoo suñu force mooy lan mooy am kilifa moo tax du néew doole mukk te yonente bi te moo wax ne maanaam ñett sax bu nu àndoon na kenn ñun moom dañoo bëgg kilifa ñun ku ñu ilif ñun diine ji kun ci ilif rek lañ bëgg Mor Kébé neen ni bokkut ci benn kuréel bokkut ci kenn bokkul nàngam kuréeli salafiste kay ci nga bokk lu tax ñu laal ko tey li lay wan ne lii du dëgg ak ñoom du niti dëgg tey bu fekkoon lii mu wax da ko wax ci yoonu murit wala mu wax ko ci yoonu tijaan dañ koy dëgëral bu baax ne ko loolu ñun moom xamuñu ko ci diine ji loolu nga wax dëgg la li nga wax waaw noonu nga ko waxee rek mooy dëgg murit amul tijaan amul yooyu ay suufi yi yooyu ay foo la waaw sa sunni yi moo am salaf moo am salaf fan la amee salaf kay fu mu amee mooy nit ñu baax ña toppoon yonent ba ànd ak yonent muridullahi wax de yàlla war na faa am kii yéen a ngi ne day roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñun ñu ne ko bëgg a dem ci yàlla yoon waa ngi nii ana muridullahi waaye murid
yéen ay tappale ngeen nekk rek lay li ngeen nekk dina mas a leer yi bëccëgu sàmm xam nga yu mel nii sax da koy leeral yii kii def nii day leeral seen ñàkk dëgg gi. jërëjëf Birame Souleye jërëjëf man moom wax dëgg yàlla sax du ma d'accord ci say wax yu bari waaye ji moom ni nga ko xamee nga ko waxee rek man Birame moom du amul problème li mu xam ak li mu gëm loolu lay wax même bu doon erreur moom ni mu ko gëmee ak ni mu ko xamee lay waxee Birame moom amul problème Birame Souleye du naa fekk jubadiwut ku dëggu la ku nanga mbir mu nekk na mu ko xamee noonu la koy waxee mbir mu nekk na mu ko xamee noonu la koy waxee moo taxaw fii ne nu mu tuddati bu nu kenn tuddee nangam bu nu kenn tuddee ku ma fay xaar du ma gis wax na dëgg loolu mooy gëm-gëmam doonte loolu du philosophie ku yore am réew mais nag moom noonu la ko gëmee. ñu ngi taxaw fii di ñaan yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine yaatal suñu wërsëg may nu wujj rafet salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor